dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien mi dikkaat ci exploitation pétrole ca gaz ak foofee na nga xamante ni si moo de ca Sangomar yéeni kaay bi ne les barils de l'angoisse la ko yéeni kaay bi tuddee ndax tiitange njàqareek sëngéem loolee ne askan waay yëkkee foofee naka dal di am ndax si jamono ji naka seenu ëllëg dara leeragu ci pétrole boobee ndax ñoom daanu si gis seen bopp am deet lu mu ci doon lu ne naka ñoom jaaxle nañ les échos yéeni kaay ne Woodside naka jàpp leen reporté na li nga xamante ni si moo di premier baril moo xam ne dina feeñ ci léegi ca juin 2024 fi ñu toll nii ca la ñu jëm les conséquences de la croissance économique du Sénégal ak élection présidentielle yi ñu dal dee waajal bagaar nag xeex gu métti am ca siège bu APR ni ki dem ñaan ak Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ni ki dem nag mayante wuñu dara xeex dëgg la ñu def parole ba nag Amadou Ba mu jëwut a wax nag gars yi dañoo xuloo foofa xeex fa ba mu ne saay tasaare ak siège foofee seen ko siège nag les candidats yi nga xamante ni si bëgg nañ wala sax ñoo ngi fësal seen bopp ngir wutu Macky Sall ni ki démb mayante wuñu dara foofa nga xamante ni moo di siège bu APR yéene kaay bi di jamono jooje waa F24 moom moo ngay teg pression Macky Sall teggeegul tànkam fa ñu ne ni ki démb lañ jënoo taskatu xibaar yi ne Macky Sall mi jaruta may dara ndax buñ ko mayee dara fam ñu yóbbu nag du neex li neexul démb ca siège APR moo di xek ab pagaay boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax militant Abdoulaye Diouf Sarr ak yi nga xamante ni si moo di Amadou Ba ñoom ñëpp a doon xeexoo nag boo xamante ni si daanaka tegwul si yoon kenn xamul la ñu bëgg le seen summum de la diversité Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr ndax ñoom ñooñee la ñu bëgg rek moo di ku nekk sa leader nag doon ki nga xamante ni si moo nar a utu Macky Sall waaye nag yéenekaay bi di yor ne na métti woon na lool ndax guerre dëgg moo fa am guerre requin foofee ca APR nag ndax fauteuil présidentiel boobee les partisans maanaam ñi ànd ak Amadou Ba ak pour Abdoulaye Diouf Sarr nag ni ki démb xeexu mbedd dëgg lañ def ku nekk nag jàpp nga sa morom bëgg na fintooni sa leader mooy dem yéenekaay bi di lëgaat ne la guerre maanaam naka kërtigalte gi laataa ñuy guerre ndax fintooni la ñu amal démb nag jàpp leen ab guerre la yéenekaay bi ne la ñu gis démb nag tey njëkk la yéen bi ñëwagul ndax bés bu ñëwee nag fintooni lu ne mun na cee am yéenekaay bi ne pétrole bañ doon waajal nag fintooni 2024 la ñuy seenu baril bu njëkk bi réew mi yéenekaay mel ni lu gis lu xew nee na nag fintooni Benno Bokk Yaakaar naka sonné na la cloche de l'unité maanaam booloo dajaloo naka ngir rek fexe bu am benn candidat su ko defee ñu mën a dem ci élection présidentielle yi jamono jooje ñu ne ko nag yow yëgoolu xew bennoo ngay tas nag nga naan ma ay Benno Bokk Yaakaar ak candidat ci élection présidentielle bi ndax ni ki démb la ñu wane ca siège u Mermoz booba xeex ba dëgg la ñu def ñaan ak Amadou Ba ak ñaan ak Abdoulaye Diouf Sarr ndax ku nekk bëgg nga sa leader wuutu Macky Sall loolee tax nag ni ki démb ñu def xeexu mbedd dëgg ca siège u APR ay politique bi le tribune yéene kaay naka mel ni ku koy coqati nag nee na Macky nekku fi Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr nag nekk ci guerre gu métti boo xamante ni si ku nekk da ngaa bëgg a doon candidat nee na ay militants ya nag ni ki démb ñoo fa jàppante bu métti boo xamante ne si boobule siège naka salfaañoo na lool yéene kaay bi di point actu dikaat ci pari risqué bi nga xamante ni si figure yi ma leen di waajal li am nañ ko nee na nag ay allures séduisantes lañ dal di am Serigne Mboup Bougane Gueye Dany Déthié Fall Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak ki nga xamante ni moo di Abdourahmane Diouf lii quotidien ne xaw ma si la mun taxew naka ci candidature Benno Bokk Yaakaar waaye Abdoulaye Diouf moom doon na ab candidat boo xamante ni si de consensus la nekkee maanaam ab déggoo dëgg dina ci am ndax cadre APR ak Benno ñoom positionné ñu ngir ab ancien premier ministre Abdoulaye Daouda Diallo ak ñi ko xamante ni si ñoo koy jàppal tànk nee na foncièrement contre Amadou Ba nee na ñoom naka dàquñu ki nga xamante ni si moo di ab Boun Abdallah Dionne nag actuel premier ministre moo ko def na ab phase de jëm ci opposition au sein de l'APR à Dakar ab unanimité contre Amadou Ba qui profite à Abdoulaye Boun Dionne APR ngay tas nag ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg